ndey kumba xawma yaa ñu en ligne xawma nekk en ligne waaye tey boo wàccee dinaa la muus barat sa day amoo jàmm ñu ndey kumba yaamal ko si yaakaar te bon te def saay saay ndey kumba sama xefe fa ma ko denc nan nga ne sama nam naay xef man moo ma njëkk a jaaxal ak fa di safal aja sa fal bu bees lay neex sel yaay ca noppule jéegu jan ni jéngi yéen ne aja ci man booy doreel aja ci man sa marina aja ci man yow jàngo yow jongo déglu jong naa jong jong naa waa kañ nga jong yàgg na depuis ma nekk xale yow booy dem foofu doo bàyyi caabi waañ lu tax nga tëj waañ bi yóbbu caabi bi. maa ni moo ko tëj moo ko tëj ci waañ foofu. lu tax nga tëj ko yóbbu caabi bi loolu la wax. su may jeegee su may duutiir su may sum sum yëpp may denc. salaamaaleykum papa lii du yoon. man xale bu ndaw ba baax 1000F et puis sax ñu jaar ci bu ndaw yi ba di see di làmb suñuy kooy ah jigéen ñi ña la làmb sañ weñ di yënn sañ sijje loolu du yoon làmb weeni jàmbur ak nabat nabadee kooy jàmbur loolu du yoon.